inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. mbokki Tiwaawan, mbokki Sénégal, sunu rakk, sunu xarit, sunu boy bu baax ñu koy wax Ameth di woon jàmbaar nangoo liggéey am jom di dimbali ay waajuram yàlla xam na ko wallaahi moom lañ ñu tàgge léegi ni dafa faatu ci accident ci yoonu Thiès yàlla na ko yàlla xare aljana ci barke yonent bi yàlla na yàlla def mu àggale ak ndawam ca aljana ya yéen ñu ngi koy jaale képp ko dëkk Tiwaawan di ko jaale nag Cheikh Sarr xaritam bi nga xamante ni moom la ko ñëpp xame ak gars yi mu doon àndal. gars yi nañ leen dem seetaani dernière vidéo. 95 kilos yi moom nag l'international la ànd nañ Gambie waaw moom nag ànd nañ Gambie ànd nañ fépp waaw moom gars yëpp xam nañ ko ci affaire yi yaa ma gën a xam. waaw moom du ci bula. waaw waaw gis nga laaj yow affaire bi noo koy waajee ak yooyu. waaw affaire yi ñu ko doon waaj vraiment. ñi sant yàlla jël ci yeneen bi ñi ngi ziar ñëpp di ziar coach Abdou Xamad di la ziar yow sama sparring partner di ziar ñëpp compétition bi nag booba tey durant 1 mois ngi nii ñu ngi koy préparé quoi te vraiment préparé nañ ko ci préparation bu mucc ayib di xaar le jour ji rek di ñaan suñu borom may ñu ndam barke sey na benn question laa bëggoon a posé Naby ne ko Naby est-ce que xam nga li lay xaar man question laa bëgg a posé non dëgg la waaw vis-à-vis que li ma jot a def ci powerlifting moom yaakaar naa ne li may xaar moom xam naa ko bu baax quoi ndax c'est la première fois ma yéeg ci ring fi nga xam ne mooy Tiwaawan di compétir devant tout le monde quoi. parce que da nga ñëw Dakar gars yi dalal la nga compétir ak ñoom une fois deux fois nga gagné leen gañewaat leen nga ñëw prochaine fois c'était pas ton jour man nekkul sa jour nga gis ni fot da nga war a jëlaat sa revanche yónni la ko sa biir dëkk Naby na ngay waajale ak na ngay dalalee sa gan ñu ngi jógee ba yeneen dëkk yi pour ñëw jongante ak yow. macha allah di jox ñëpp rendez-vous incha allah xam nga les jours yi di wax ni tamit xam nga préparé nañ ko ci préparation ci mucc ayib xam nga ci côté récupération ci côté mental xam nga ci côté lekk ci côté lépp loo xamante ne sportif da ko macha allah préparé nañ ko bu baax quoi di wax ni nag xam nga li nga wax dëgg la quoi dem nañ gañewaat jaar fu nekk gañe li ci des mooy xam nga dem nañ Dakar perdre xam nga mais dañuy ñaan yàlla incha allah jours yi suñu borom suturaal ñu may ñu ndam te gëm nañ ni incha allah compétition bi dina des fii Tiwaawan. kon gars yéen a ko jégal ñoo dina wax